chaîne YouTube Asrar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن أريد إلى الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب ñi ngi leen nuyu baax di leen siyaare ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci topp géen ñi topp saa su ne ci liggéey bi ak yittewoo géen yittewoo yu baax yi leen fi dugalal ñi ngi bëgg ci ñëpp ñi ngi gis appel yi ñi nga xam dañuy woore di sant ak gërëm ñi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ñi ngi leen di jaajëfal bu baax tamit su ko defee tey dañ leen a bëgg a indi secret boo xamante ni ci xëccoo lay dox ak loo mën di xëccoo ak lu mën a doon moo xam ngay xëccoo place wala nga bëgg liggéey ci place mbooloo yittewoo ko nga bokk ca mbooloo ma ko yittewoo wala nga bëgg a dem ci barab boobu am mbooloo di ko xëccoo wala sax ngay xëccoo nit ak nit lu mel nekk nga bëgg nit ki am ñeneen ñu ko bëgg moo xam muy góor wala jigéen gi wala yow tamit jigéen nga bëgg góor gi am ñeneen ñu ko bëgg yu mel noonu ci lay dox wala ngay xëccoo suuf wala nga am dossier bu nekk tribunal nga xam yaa ngi nit ki yéen a koy xëccoo la daal ci lu mën a doon incha allah boo liggéeyee lii ñuy liggéey su ko defee yàlla mën na laa jotala ci loolu ngay xëccoo kon ngeen topp ñu jàngal leen ko ci tableau bi bismillah. kon li leen di jàngal tey mooy lii xaatim bii ngeen gis ñu koy dagg mooy njàngale bi tey di dox ci wàllum lépp lu nit ki di doomu aadama di xëccoo dañ ko bëgg def mu nekk lu leer loo xamante ni ñëpp dañ koy mën na jàkk nga xamante ni leeru takk leer laatal ma ko yooyu yëpp du ci am xaatim ni lay demee bismillah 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 mille cinq cent vingt-trois bismillah 1524 xam ne kon fa bëgg tali si kafara la muy 1528 yëpp boo ko adatee 1528 lay jàpp yëpp ci yem léegi nag dama ñëw fii su bay defal fii nii ngay bind fa bu ñu tax nga yaatal faaji fa bu ñu tal la si fa bu ñu tal li si kafara léegi nag bu dee da ngay xëccoo mbiru moom am ku nekk ca bopp ba nga bëgg nga xam turu ko nekk ca bopp ba yow sa tur fii nga koy def turu kooku ca bopp ba bu dee nag mbooloo lan mbooloo moo xamante da leen a bëgg a nopp ñun ñëpp mbooloo bi yëpp ngay def fii waaye sa tur na nekk ci kaw bu paree nga wut lu mel ne alluwa xàññal wala dara teg ko ci taal gaz teg ko ci di weer dafa bu ñu tëll si kafara 1528 weer dafa bu ñu tëll si kafara 1528 insha allah lii doo ko liggéey lu man ñetti fan te amoo la nga bëgg bu dee tamit jigéen ngay xëccoog nit wala góor gi di xëccoog jigéen gi tamit di xëccoog góor gi su defee fii turam nga def fii turu jigéen gi
ba tey day dox ci nopp sax day dox ci nopp tamit boo defee fi turu góor gi def fi turu jigéen bi teg ko ci aliwee xànjar wérdu ko pendant 3 jours insha allah lépp loo bëgg te loola moo xam lu mën a doon da nga koy kii bu dee demee sax da nga bëgg ay këyit mais def fii sa tur fa nga xamante ne déposé nga say këyit nga fexe ba xam noonu nu mu tudd fa nga déposé bu dee ka xam nga ka yor këyit ya da ngay bind turam bi boo ko xamul agent ba nga xamante ne fa ñoo war a génne say tur nu agent bu mu tudd rek da ngay def fii turu entreprise bi nu mu tudd rek da ngay def fii tur wi nga werdu ko entreprise bi su ko defee boo ko werdee pendant 3 jours rek li nga bëgg lépp da nga koy am insha allah lii lu yéeme la mënoo cee liggéey nit te doo ko jàpp jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu